ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy siiw seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme bi muy plante de la semaine ñu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk praticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. professeur tey nag garab gi nga xamante ni moom mooy produire dàkkaane bi rek garab gi ci boppam lañ bëgg nag xam ndax ginnaaw ba nga xam ne dàkkaane bi ci boppam waxoon ngañ ci yu bari mais garab gi ci boppam yan vertu la am ci wàllum faj loolu lañ bëgg a xam tey garabu werek. salaamaaleykum sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sunu mbokk internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi suivre comme ni nga ko waxee garabu werek mooy indi daakaande werek maanaam ci garab gi la ñu amee daakaande bi moom defoon nañ ci vidéo defe naa mooy gomme arabique donc werek Pape dafa bëri am na ay njëriñ yu bëri à part gomme bi maanaam baax na ci ay maux de poitrine mooy ay dënn yu métti yooyu surtout xas bi boo ko amee baxal ko di ko naan donc baax na ci ay maux de ventre muy biir yu métti moom it werek bi baax na ci bu baax na ci li ñuy wax constipation muy seere moom it boo amee reen bi wala écorce xas bi di ko naan baax na ci estomac moom it baax na ci li ñuy wax jaare biir bi daw boo ko amee baxal ko di naan baax na cicatrisation maanaam ci wàllu góom ak yu demee noonu tamit boo amee sunguf bi di ko ci tey baax na ci donc bu amee lu wàllu mel ni wàllu sëqat moom it baax na ci lu mel ni ay góom ak yu demee noonu moom it boo ko ci dee def baax na ci donc angine de poitrine wala angine tamit am xam nga angine moom dafa bëri ay façon comme waxoon nañ poitrine bi angine de poitrine baax na ci angine bi nekk fii tamit angine de gorge baax na ci waaw moom it boo koy am di ko naan ndànk baax na ci lu mel ni bët yu jaune yooyu jëm ba jàpp hépatite jëm côté yooyu yëpp moom it werek bi baax na ci les hémorragies mooy ñi nga xamante ni dañuy hémorragie mooy ay dagg-dagg dañuy nàcc seen biir yaram waaw hémorragie interne waaw mooy biir yaram hémorragie rek mooy koy nàcc rek waaw kay interne bi mooy ci biir externe bi mooy ci bitti hémorragie externe mooy nga am dagg-dagg lii ko daf naa tëccu lañ koy wax rek daanaka tëccu waaw ci biir hémorragie interne waaw nga xam ne ci biir deret bi mën na moom la dagg ci biir waaw wala mu dagg ci kaw nii di nàcc yooyu it moom baax na ci bu baax ci wàllu intestinal ay butit problème butit yooyu ñi ko amee ñu amee daakaande pas daakaande bi sax garab bi werek bi nga amee xas bi wala écorce bi baxal ko di naan baax na ci moom it baax na ci tamit wàllu perte de poids doon wax sànq sax ci genre yooyu baax na ci ñi amee diabète aussi ñu amee xasu werek bi baxal ko di ko naan tamit mën na wàcce suukar bi ci wàllu cholestérol aussi la même chose werek bi baax na ci hypertension artérielle muy tension bi yéeg moom it werek bi baax na ci donc yooyu daal bokk na ci yi nga xamante ni moom ci ay njëriñu werek la ci ay njëriñu yoo xam ne werek da koy joxe waaw macha allah werek mu am na Sénégal bu baax waaw bari na fi waaw parce que dàkkaane bi sax moo tax gars yi di ko am na sax dañ koy bay mën naa ni parce que ñu maa ngi fàtte am na projet ba amoon su fële ci Louga bi suñu village dañ faa jëmbutoon ay garabu werek yu bëri te projet la woon pour projet dàkkaande pour dàkkaande bi waaw dàkkaande bi xam nga dàkkaande bi dañ ci defar lu bari ci wàllu cosmétique surtout ci wàllu cosmétique ak ci wàllu médecine di utiliser lu bari waaw ak kii waaw tàngal yeeg yëpp dañ koy utiliser moo tax dafa bëri njëriñ et cetera ok moo tax nag ñu bëri di ko utiliser waaw dàkkaande moom kii na moo tax mu dox quoi waaw kay mi ngi noonu bëri na daal ci industrie luñ koy utiliser waaw kay mi ngi noonu c'est vrai bëri na trop macha allah ok léegi nag ñu bëggoon xam tam léegi comme yi nga wax ni werek da koy faj buy garabu werek léegi nag dosage yi ak mode d'emploi voilà bu dee xob yi ak xas bi ak reen waaw xas bi daal moo ci gën ak kii nu mu tuddati xas bi ak reen yi bu ci amee bu fekkee dañ ko baxal ci litre ndox nga wut xas yi lu yem rek ñeenti xas bi juróomi xas rek baax na nga baxal ko mën na koy baxal bu dee reen bi tamit bu amee ñetti reen pour 1 litre d'eau baax na nga baxal ko di ko naan demi verre wu ndekkikaay yi boo ko naanee suba ak ngoon 2 fois rek baax na léegi nag moom traitement am du traitement bu ëpp 6 mois 6 semaines exemple
maanaam boo amee weer fukki fan ak juróom fekk nga koy naan da nga koy arrêté moom du ko dépassé parce que soo ko continuer dina indil genre jaare mën na la indil biir bi daw bu yàggee mën na la demal ba indilaata la ballonnement d'accord bu fekkee li nga ko utiliser dafay yàgg donc utilisation moom du dépasser 6 semaines 7 semaines maximum affaire excès nga arrêté soit boo koy jëlaat nga toogaat 2 semaines 3 donc reprendre at wala demee noonu de manière discontinue quoi. waaw de manière discontinue amay pause waaw boo ko teg garab yi nga xam ne moom mën nga jël ay 3 mois 4 mois ainsi de suite mais moom du mel nanguwul loolu c'est-à-dire que boo ko jëlee rek 5 semaines 6 maximum 6 semaines 7 semaines ngay arrêté soo arrêté nag mën nga noppaluwaat 2 semaines 3 semaines ba 4 semaines bu la neexee doog a jëlaat encore 6 semaines bu la neexee d'accord donc noonu lay demee muy xas mi wala reen yi wala reen yi waaw xob yi nag bu dee waaw xob yi tamit mais xam nga moom xob yi kiiwul noonu développé wul waaw développé réyul rëy yoo xamante ni di nga ci mën a am yenn quantité yu bëri yi noonu d'accord donc noonu lay demee dafa xaw a sew quoi waaw dafa sew waaw donc loolu moo tax ñu bëri duñ koy utiliser xam naa ni noonu lay demee ñu ci ëpp daal xas bi la ñuy utiliser ak kii bi ak reen bi donte am na ay am na njëriñ nag mais pour nga am ci quantité yooyu day xaw a jafe waaw donc loolu mooy problème c'est vrai léegi tam ci daakaande bi ci boppam moom fii est-ce que am na ci côté industrie fii waxuma comme ñi koy jël rek exporté xam nga ñun comme yaakaar naa wax nañ ko ci vidéo bi dañoo am problème exporté dañoo am problème sax dañoo am problème exporté matière première problème connaissance rek jàll xomu de non problème xam-xam lañ am voilà parce que am na loo xam ni mooy ni mu koy waaye eggale sa question ba pare waaw maanaam ndax am na loo xam ni fii nit war na koo mën a def business ci daakaande loo xam ni transformation la fi daal loo xam ne am nga ci idée wala dara ñu partagé waale ko waaw xam nga li may faral di wax waaw c'est-à-dire ñun dañuy toog ci jalu or ba pare di yalwaani muy benn te effectivement moo fi am Afrique rek mënoon naa dundal Europe waaw awula àddina bi Sénégal rek laay wax te ñun ñu ngi toog di yalwaan tout toi defe ne ñoo ñu gën ñoo bi ci des mooy li ma wax ni la manque de connaissance moo fi am ñàkk xam xam nga mag ñi dañ daan léebu dañ daan wax ne am ko te xam ko ñàkk ko te ñàkk te xamoo ko te xamoo ko waaw am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën c'est-à-dire tey soo amoon baggu or te xamoo luy or am nga ko mais valeur xamoo ko nga ñàkk ko te xam ko sax moo gën parce que am nga ko mais xamoo ko da nga koy sànni rek da nga koy sànni mais boo xamee valeur rek bis boo ko amee di nga ko téye dëgg la wala nga wuti ko waaw ñu ne en connaissance loolu moo ñu daal gis nga werek bi Pape ci la ñuy defee cirage yi nga ñuy ciré daal werek bi waaw d'accord kii cirage ci dàll yi exemple mën nañ ko cee defar cirage ñu ciré muy briller noonu ci daakaande werek bi mën nañ ko cee defar waaw mën nañ ci defar cirage boobu fii ci Sénégal non mën nañ ko ci defar même saa Sénégal defar waaw maanaam comme de manière artisanale tey nit ku la doon seetaan ni tey procédé bi yëpp ab Sénégalais mën na toog fi Sénégal defar ko normalement waaw mën nañ ko defar waaw kol mën nañ ko defar ci daakaande werek kol yi ñuy utiliser waaw collé la daakaande moom day collé waaw day collé quoi waaw donc kol war nañ ko ci mën a defar donc gis nga ak yu bëree bëri maanaam tey ci boo demee li ngay wax ci cosmétique ci wàllu cosmétique ak ci wàllu produit dañ ci utiliser yu bëree bëri ci daakaande werek ci wàllu kii nu mu tuddati tàngal yeeg yooyu waaw dañ ci utiliser daakaande werek am nañu ko daan màcc sax bu njëkk ba waaw daakaande naan dafay tooy waaw mi ngi noonu waxoon nga ko sax si yow ci vidéo waaw mi ngi noonu waxoon naa ko daakaande cosmétique ci wàllu cosmétique tey am na diwu yaram yoo xam ne day am daakaande day werek am na ay lipo lèvre ak yoo xamante ne dañ koy diw ay kii les si kii nu mu tuddati vaseline yooyu yëpp mën nañ ko defaree à base de gomme arabique li ñuy waxee daakaande werek li mu mën defar bari na daf bari na donc gis nga waaw mais ñun connaissance boobu lañ xamoon tey même daa bi ñuy bindee nii rek pour daa ji neex dañ ciy def daakaande pour mu toog mën a kii comprendre nga donc ñoom tubaab yi nag dañ koy utiliser dafa bari c'est-à-dire tey ñoom luñ loo ci amoon du day exemple nii te ñoom bàyyiñu ko comprendre nga mais fa mu mën a dem yëpp moo bari donc yooyu yëpp da ci ak yeneen te même am nañu ni day dem ba day faj insuffisance rénale donc comprendre nga donc gis nga mooy tax man ñun li ñu am dañ ko xamu nu mu demee noonu donc yooyu yëpp mën nañ ko exploiter mais li may faral di wax rek ñun puso sax defaruñ ko man loolu rek moo naq ah day na wax en tout cas
waaw question dafa am yoo xam ne ay volonté politique la quoi. du affaire ay man dafa am ay façon politique yoo xam ni politique gu gouvernement la mën nekk. du politique gu ay homme d'affaires waaw mënta nekk homme d'affaires moom li ko gën a arrangé gën a yomb gën a mën a indi xaalis ci loolu lay dugal xaalis sax. mais état moo mën def yenn politique yi quoi. keroog maa ngi seetaan Burkina Faso seen président bi Ibrahima Traoré. mais li mu wax mais lu logique la. logique na moom. parce que nee na léegi nañ fexe ba producteurs yi nekk ay kii importateurs yi nekk ay producteurs. waaw ñi ceeb bi. ci wax ceeb bi. naka la ñoom man xawma woon ni ñun problème yi am ci ceeb lañu am ci ceeb non loolu maa ngi koy soog a xam. waaw gis nga te ñu moom la ñuy importé si ceeb foofu. waaw man de loolu xawma dafa war naa Sénégal doo ngay def loolu. waaw mi ngi noonu. léegi ne ñoom léegi nag ñoom bu ñu ko travaillé ci loolu mu nekk dëgg léegi ñu raw. waaw te dajee teg lu am solo de moom nekkul da leen koo demandé de. dana dañuy defar loi yoo xamante ni. kay soo importé nangam pour nga ñu autoriser la nga importé nangam il faut la nga am fii tool buy bay nangam. waaw nga xam ne ñi importé ceeb ñëpp commerçant yi importé ceeb. obligatoirement dañ leen jox ay suuf ñuy bayaale ceeb. ngay bay lii di importé lii di boole di jaay. bu yàggee xam lu mu stratégie bu mu si jublu. boo gisee ni li ngay bay yaa ngi commencé di bay par exemple tey par exemple 100 tonnes. importé par exemple 500 tonnes. fur et à mesure ngay dem ngay xool différence bi ci bàyyi importé di produire ngay jëw moo gën daf nànk la leen bëgg a soot fi ñu nekk ay producteurs bàyyee nekk ay importateurs moo tax ma la ji nga am na vision yoo xam ni gouvernement boo ko mën tëral moo ñu mën a jàpp politique yoo xam gouvernement rek c'est-à-dire suñu état loolu rek la c'est-à-dire que ñu baal ma Pape ci du politique yenn saa yi ma dégg ñu ni Macky Sall ngi liggéey wala Abdoulaye Wade ngi liggéey man toujours dama leen di wax ni Macky Sall mënuñu koo dénk suñu réew wala Abdoulaye Wade mënuñu ko dénk suñu réew Macky Sall la Abdoulaye Wade rek ñoom def nañ fi ñaata ku nekk def na 12 ans de 24 ans ñoom ñaar 2000 Abdoulaye Wade faloon waaw léegi ñoom ñaar waxuma sax temps Abdou Diouf bi nga xam ne PS moom def na fi 40 ans mais Abdoulaye Wade Abdou Diouf rek def nañu fi 24 ans ñoom ñaar seen maan ñaari mandat 24 ans 24 ans ku nekk def nga 12 ans 2024 la ñuy voté waaw te 2000 la Wade commencé woon effectivement 24 ans 24 ans dama ne bu fekkoon am nañ njiit yu baax c'est-à-dire li may wax ne man dama ko gëm waaye bu fekkoon am nañ njiit yu baax ñoom li ñu liggéey liñ ci 24 ans yii benn mandat lañ ko doon liggéey ci 5 ans lañ ko doon liggéey dëgg la c'est-à-dire man boo gisee ñu naan diwa ngi liggéey c'est-à-dire par rapport état li mu mën ak li ñu war a liggéey ak li ñu war a liggéey boo xoolee ñun liggéey defuñu dafa tuuti dañoo liggéeyul dara sax non waxin la quoi waxin la c'est-à-dire c'est-à-dire xam nga ku war a bay ku xëy war a bay tool bay lu ndaw nga ne koy liggéey nga effectivement bay na waaw mais bayul la mu war a bay waaw mais xam nga boo nee nit ki def fi dara rek wala liggéey ma def fi dara loolu xaar rek wax la en réalité même yow bu dee yaa ngi ci jublu lim def dafa tuuti ba mel ni def fi dara waa kay foofu la loolu nga si jublu tamit soo nee def fi dara rek yow après argument bi nga war a indi da nga koy daal di yàq da ngay reconnaître moom tuuti gi mu def ba def na ak tuuti après nga wax nga ne par rapport ak lu bari li mu war a def waa kay effectivement foofu la moom communication boobu booy gën a c'est-à-dire loolu laa wax dama ne par rapport ak seen 24 ans yi li ñu fi def waaw li ñu fi def ci 24 ans dafa tuuti 5 ans lañ ko doon def mooy dafa tuuti loolu laa c'est-à-dire loolu laa bëgg a wax c'est-à-dire comprendre c'est-à-dire que loolu nag il faut ñu am ay dirigeants yoo xamante ni seen objectif mooy ñu liggéey Sénégal bu ñu liggéey Afrique. waaw garaaw sa waa ji bu faloo xëy na mu réglé ko. waaw dina ko rek dañ ko réglé moom incha allah. xam naa ko ñu tëjee ko foofu. jërëjëf. waaw président xam am na solo. waaw ñu ngi nuyu ñëpp. di ñaan yàlla rek mooy ndul ñu ay njiit yu baax. waaw loolu nag lañ bëgg. c'est-à-dire ñu mën moom am yaakaar ci politicien bu ñëw di ñu wax rek. waaw kay après ñu fal ko essayer quoi. essayer waaw mais dëgg nit ñi di nekk seen biir xol yi seen biir xel yi. loolu yàlla moo ko xam yàlla moo ñu mën tànnal koo xam ne moom zéro faute lay nekk. yàlla rek moo ñu ko mën a. comme dafay bëgg réew mi quoi réew mi dafay gën a. te moom bu ko bëggee sax. waaw te mën a liggéey. te moom bu ko bëggee te mën a liggéey sax. Sénégal nekkagul ci yoonu développé. alors tey même Sonko bi gaa ñuy wax tey bu fi ñëwoon. mën nañoo am yaakaar ci moom mais yaakaar bi ñu tegoon ci moom yëpp à 90%. du ko mën waaw du ko mën. c'est normal loolu. c'est-à-dire état dafa am nu muy doxee loolu tamit foog ñu nit ñi xam ko bu yaakaar day ñëw rek affaire yi neex mën na ñëw sax mu gën a metti. waaw ça dépend mën na ñëw sax mu gën a metti te defe naa bu ñëwee day gën a metti. dëgg la parce que tamit foog ñu teg la yenn normes yoo xamante ni pour nga respecter ko pour nga mën a développer foog mu metti. waaw suñu dëkk yi tamit du lépp lañ contrôlé. waaw kay foofu laa fekk am sa ceeb contrôlé woo ko. sa mburu contrôlé woo ko sa suukar contrôlé woo ko sa dëwlin contrôlé woo ko. mënoo imposer ñi yor loolu dara nga leen mënul imposer. en réalité da ngay négocier rek. di def quoi di négocier di def. mais mënoo xëy benn jour rek imposer leen loo xam ni te yow créé woo dara. bu leen neexoon ni bloqué satellite di yow sa dara dootul sa télévision. dara ak sa internet dara dootul dox.
te ñoom moom loolu yëpp ñoo ko moom yow da nga faa dem loué di ko utiliser. waaw kay mënoo leen imposer dara quoi en réalité. gars yi itam dañuy war a raisonnable tuuti tamit ñun dëkk africain yi mënuñu xëy rek ne dañuy dox suñu doxu bopp 100%. mënul nekk dañuy def ndànk-ndànk rek. ndànk-ndànk ba foofu laa lay wax moo tax ma la état dafa am lu muy doxee. voilà fépp moom da ciy baax nga defe ko ak xel. ndànk amee kuy fépp defe ko xol kase. ci regret ngay jëm quoi. donc dëgg wér la. donc noonu lay demee quoi. mais nag dina ñëw ndànk-ndànk incha allah waaw dafay ñi ngi nuyu ñëpp bu jotee rek day waaw incha allah ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ak ñëpp di jégaluwaat nag ci kàddu yi parce que lii tamit pour bu baax la rek pour développement rek moo tax ñu ci la bokk ci faj gi la bokk waaw réew mi tam dafa feebar réew mi dafa feebar waaw dañ ko war a faj loolu aussi ci développement la bokk c'est-à-dire que toujours nit ki moom ñaar la war a am rek nit ki foog mu am wér foog mu am xaalis te li ñuy boo gisee ñuy déborder ci côté xaalis bi lañ leen di wax rek pour nit ki tamit mën a am lu mu def ci poosam. waaw te Daakaande yi am na opportunité. waaw kay mu ngi noonu. te lu ñu waxtaanee des fois même nit war na ci mën a xalaat. am ci idée rek. jéem a def ay recherche ci loolu. ci loolu lu mu ciy créer business. business effectivement. te loolu moo gën a war sax des fois ñuy jëm ci bëggal côté business mi ngi noonu. waaw loolu c'est très important. waaw loolu tey déjà am na ñu si nekk ci transformation. ñu ngi si góorgóorlu baax a baax boo demee foire bi da ngay gis si transformation affaire yu la yéem sax tey te kenn mais malheureusement médias yi duñ leen fësal duñ leen waxtaanee ay foire ngay dem gis ko da ngay dem foire gis fa loo xam ne sax doo xam ni xamoo woon ndax ab Sénégalais mi ngi koy defar de manière artisanale effectivement nam kooku bu ñu ko dimbaloon ba mu am unité de fabrication kenn waxatu ko effectivement mais gars yi dañuy préférer ñëw ci ay Bombardier moo sàcc te parfum ba sàccul parfum loolu la ñuy xëy di débat ak waa ji fils ba retiré na ko moo tax duñ gaaw a def ay o jamaa am na fële ca biir Saint-Louis ñu ngi koy exploité yooyu daal ñun moo ñu intéressé yàlla yërëm amiin amiin kon ñu ngi leen di remercier ci suivre bi nga doon suivre vidéo bi di leen jégalu nag su fekkee am na lu ñu fi wax loo xam daa xaw a demoon dañu leen si jégalu xam tam ñun ak yéen ñoo yem ay doomu aadama dong lañ donc voilà vidéo bii di ñëw nag day ñëw incha allah ci pepp bi nga xam ne mooy mboq nga xam ne njëriñ na am ci consommé ko d'accord incha allah bu neex yàlla jërëjëf merci